ginnaaw loolu ma xool gis bunt ubbeeku ca asamaan si. baat booba ma déggoon muy wax ak man mel ni liit ne ma, yéegal fii ma won la li wara ñëw ginnaaw gi. ca saasa xelum yàlla solu ma, noonu ma gis gàngune ca asamaan te am ku ca toog. leeraayam mel ni jamaa ak per bu xonq, te xon gu leer ni per bu wert wër gàngune ma. yeneen 20 gàngune ak ñeent wër ko, te ca kaw gàngune ya 20 mag ak ñeent toog, sol mbubb yu weex ak kaalaay wurus ci seen bopp. ay melax, ay riir ak ay dënnu di jibe ca gàngune ma. ca kanamu gàngune ma amoon na fa 2 làmp yu yanj di 2 xeli yàlla yi. amoon na it ca kanamu gàngune ma lu mel ni géej gu leer ni weer bu set ba mel ni seetu. ci li wër gàngune ma sës rëkk amoon na fa 4 mbindeef yu fees ak ay bët ci kanam ak ci ginnaaw. mbindeef mu jëkk maa nga meloon ni gaynde, ñaareelu mbindeef mel ni yëkk, ñetteelu mbindeef yor kanamu nit, ñeenteel ba di niroog jaxaay juy naaw. 4 mbindeef ya am nañu ku nekk 6 laaf te ñu nga fees ak ay bët li leen wër lépp ba ci seen roni laaf. guddi ak bëccëg duñu noppeek naan, borom bi yàlla aji kàttan ji moo sell sell sell, moom ki nekkoon démb, ki nekk tey te di ñëw ëllëg. saa su mbindeef ya di màggal ka toog ca gàngune ma tey dund ba faw, te di ko kañ ak a gërëm. 20 mag ña ak ñeent di dëpp seen jë ca kanamu ka toog ca kaw gàngune ma, ñu di ko jaamu moom mi dund ba faw, di sànni seeni kaalaay ndam ca kanamu gàngune ma, naan, yàlla sunu boroom, yaa yeyoo ndam, taraanga ak kàttan, ndaxte yaa sàkk lépp te ci sa coobare lépp nekke te ci lañu leen sàkke.